mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ANACIM moo leen indi la seen xibaari météo mbokk yi ñu ngi leen di yëgal ni peex bi ñu doon faral di nemmeeku ci guddi gi dina fi desandi ndax dina laa sax lu ëpp ci réew mi rawatina gox yi féetee ca penk ànd ak ëllëg incha allah ci digg bëccëg tàngoor goo xam ni dinañ ko nemmeeku bu baax ci réew mi rawatina ci digg beeg ba boori bët gànnaar lii moo gën a fas yéene indi dañuy woyax animation satellite bi gis ni incha allah asamaan si dina néew luñ nar a nemmeeku ci ay niir ci diggante guddib tey jàpp ëllëg ak ngelaw goo xam ni dina ëppee réew mi nar a jugee bët gànnaar laal gox yi féetee ca boori géej te muñ demee ba ëllëg incha allah asamaan si dina leer ci lii ëpp ngelaw goo xam ni ci digg bëccëg dina jugee penk nar a laal réew mi boo leen xoolee nag prévision guddi gi dinañu gis ne température yu néew la ñuy xaarandi ca boori penk réew mi température yi ci guddi gi dinañu wàcc ba àgg ca ñeent fukki degré moom lañ nar a am incha allah ca boori Tambacounda waaye tamit ca Kédougou dinañu gis ni sax diggante Kaffrine jàpp Bakel température yi foofee dinañu wàcc bu baax ba toll ci fukki degré ak juróom-ñeent loolu di firndeel péex boo xam ni wala boog seddaay boo xam ni dina fi desandi waaye tamit ca Ndakaaru ñi ngi yaakaar lu mel noonu ndax température minimale bi dina toll ci ñaari fukki degré ci guddib tey jàpp ëllëg digg réew mi nag ay température yu ñaari fukki degré ak ñett dañ nar gën a nemmeeku ànd ak tamit ñaari fukki degré ak ñaar ca boori bët saalum réew mi diggante Sédhiou jàpp Kolda Ziguinchor moom nar a am incha allah ñaari fukki degré ak ñett ci guddib tey jàpp ëllëg comme minimal buñ demee ba ëllëg ci digg bëccëg mbokk yi tàngoor gi moo nar a remplacer péex goo xam ni jot nañ koo nemmeeku ci guddi gi rawatina nag ci digg réew mi waaye sax ba boori bët gànnaar boo leen xoolee température yi gën a kawe ci boor yooyee la ñu féetee température fanweeri degré ak juróom-ñeent dinañ ko am incha allah ci digg réew mi ca gox yu mel ni Louga Diourbel wala Kaffrine waaye ñi ngi xaarandi tamit température yu ñeent fukki degré ëllëg incha allah te fële ca Ndar lañ ko nar a amee muy firnde tàngoor goo xam ni dina fi xaw a desandi xaw a tar tuuti sax nag boo leen xoolee boori penk température yi ba léegi dinañu weesu fanweeri degré ak juróom muy tàngoor goo xam ni incha allah dina fa wëy di fa nekk tamit laalaale boori digg réew mi ak i bët saalum foofee nga xam ni tamit température fanweeri degré ak juróom benn jàpp juróom dinañ ko nemmeeku ci Sine Saalum bi yéeg sax ba boori Mbuur jàpp Fatick ca Ndakaaru nag température fanweeri degré ak benn moo nar a nekk maximalu ëllëg waaye tamit jàppalee ni donte moo gën a néew ci réew mi ba léegi ab tàngoor goo xam ni dina laar gox googu lañ nar a am incha allah ëllëg ci bis bi ak asamaan soo xam ni comme ni ngeen koy gisee daanaka duñ ci am niir lu dul jant boo xam ni dina fës bu baax mbokk yi bu ñu leen di rappeler rek dañuy jàpp ni incha allah guddib tey ji wala boog mën nañ jàpp ni guddib tey ji péex gi dina fi desandi ci goxu Dakaaru tamit waaye ca gox yi féetee penk ndax température yi dinañu wàcc foofee bu baax a baax ba àgg ci fukki degré ak juróom-ñaar jàpp sax fukki degré ak juróom-ñeent ci yenn gox yi ànd ak ëllëg incha allah tàngoor goo xam ni moo nar a ñëw laal réew mi yëpp donte température yi gën a kawe sax dinañ leen nemmeeku ca boor yi digg réew mi xaw a laalaale bët gànnaar ak ay pic yoo xam ne dinañu tollu sax ba ñeent fukki degré comme li ñu yaakaar am fële ca Ndar incha allah ca ëllëg lii mooy nekkoon seen xibaar météo mbokk yi dañ leen di ñaan nag ngeen di woy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi ñu leen di dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam